taalibe yi xam fan la ñuy teg Serigne Touba waaye lii sëñ Sylla wax man de nawoon naa ko lool ndax jikkoy boppam waaye gën naa ko naw ndax ñun dañoo amul kenn ku dul yow te xam nañ képp koo xamante ne nii yaa ngi xool tey gis maanaam bu la xool gisagul rek gisagul dara ndax li sëñ Sylla wax lool rek mu am yow kéemtaanu yàlla suñu borom nga Cheikh Ismaïla moom moo la sàkk ku dul yow nag melul ni yow ku dul yow melul ni yow kon bu fekkee ne moom ñëw na fii fekk ma fi il faut que ma seere kàddu yooyu mooy jëmm ju baax ngi nii daara jële nga xam ne moom nga ma jox boo fa demee tey di nga fa fekk ak njabootam lu may def dañ koy ànd ak man maam góor wadd nga fa bu ma nee maam góor wadd rek mën naa caayam ab taalibeem la dayra bu ma am moom mooy taxaw si kat kon sëñ bi jëmm ngi nii joo xamante ne daal gën koo ñaanal sëñ maam Thierno kii kéemtaanu Cheikhul Khadim la sëñ Moussa Ka da leen woowoon sëñ Modou te ba mu leen di woo boobu feeñu ñu ci jamono nitu yàlla lépp loo xamante ne nii maanaam wax na ko boo ci sa bët tegagul waxal ne sama bët tegagul ci boo demee ci xasida Cheikh Moussa Ka bi mu tuddee Ahmadul Mbakki yu di ci woo réew yëpp dafay woote ba siin dafa ne la dale fii ba weesu siin muy siin bele ci kaw fa jant di fenkee ba téen penkoog sa woog feneen nañ wusi Ahmadou Mbakki yu boobu mu bind ko saat te yonente boo xam ne utlubul ilma wala bi siin mu indiwaat beneen siin boo xamante ne nii siin su wow koŋ la ko bindee ne la dale fii ba weesu siin neel mboolem gelwaar yama fa seen gelwaar ci xeetu séeréer la am yeboo di juuf yeboo di seen nañ wuy si Ahmadou Mbakki yeboo di juuf mooy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi bu yeboo di seen mooy Serigne Cheikh Ndigal Sène kii li mu doon ci Cheikh Ismaïla ku yàlla mos a yebal am nga ko doon loolu ci yow wa jaa rajulun min aqsal madinati yasa qaala yaa qawmi itabul mursalin ku yàlla yebal ngay woote dina am ku mu yebal koo xam ne moo naan topp leen kii bu ngeen ko toppee seen biir jag adduna ak alaxira yonente yàlla Ibrahima amu ko woon ci yonente yàlla Lut Moussa amu ko woon ci Haaruna Seydina Muhammad amu ko woon ca Aboubacar Cheikh Abdou Khadir Jeylaan amu ko woon ca Tayfour Cheikh Ahmad Tidiane Serif amu ko woon ci sëñ Maxaali yonente yàlla Isa amoon na ko ci Jean Baptiste maam Ibrahima Fall loolu la doonoon Sëñ Tuubaa loolu la doon ci Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi waaw sëñ maam Thierno ñu ngi sant bu baax jëmm ji sagub lislaam la sëñ Modou ñeen fukki kaamil yooyu sëñ Sylla wax man sama soxna di doomam bind na ci ñetti kaamil sama soxna di doomam bind na ci ñetti kaamil diine ji il faut que ñu wax fu mu toll nii tey kër gooy dem fekk fa maanaam ñeen fukki kaamil yoo xam ne ay soxnaa ko bind lu yombul doomam yii wër jumaa ji kenn ku ci nekk dalaa tabaxal kër jël caabi ji teg ci wetam ne la boo ma jébbalee kaamil alxuraan ma jox la caabi kër nga bind kaamil alxuraan jox ko mu jébbale caabi ji loolu nga doon wax léegi ci borom daaru loolu la leen sëriñ bi def da leen jàngal bañ ne ar yar leen bañ ne nër waaye yee leen bañ ne jar lay xew-xew nañ ko ndax Cheikh Mouhamad Lamine Bara dëkkoon naag maanaam samak monsieur Ousmane Noreyni ñoo bokkoon dëkk Maris moom it mu doon jëmm ju baax kon sëriñ bi ñu ngi tuub bu baax maanaam di jéggalu waaye sëriñ bi kii sëñ Modou kenn la ci jamono moo tax daa am way yamu ko wayoon ma ne sëñ Tuubaa lu mu wax ilaya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini yàlla jox na ma loo xam ni mosu koo jox kenn te dootu koo jox kenn loola sëriñ Tuubaa waxoon nag bari na waaye jëmm ji kenn la ci jëmm ji la yàlla woo ma teg ko ci loxoy Cheikhul Khadim te amul kenn ko mos a am li mu def ci diine am mos a am lii sottee ci kanamam nit mos a wootee l'islam lii sottee nii sa kanam amul. moo tax ma ne ko ilaya qaada ga sëriñ bi waxoon moo di sëriñ Cheikh kenn mos a am te kenn dootu am ku mel ni sëriñ Cheikh ma ne ko sa may gii la sëriñ bi may kawe na mayub Cheikh kenn mos a gis ab Cheikh buy seexale ay Cheikh kon sëriñ bi ñu ngi ñaan nga gën a yàgg waaye ñu ngi ñaan gën a wér. borom daaru mii daal di maam Thierno Sani di maam Thierno Imaama ñaanal ñu ko sëriñ bi nee na maam Thierno mu ngi lay sant di la gërëm nee na da nga koo lebal loo xam ne nee na mënatu la koo fay
nee na li nga xam ne moo ko daloon ci Serigne Cheikh Touba Mbelo nee na ba mu sancee daaram jële nga xam ne moo ne Kaffrine nee na daa jékki rek nee na gis pasorom bi taxaw ci ëtt bi mu ne waaw kii kan la ñu ne ko Serigne Cheikh Touba Mbelo la mu ne daa wax ni doo ko njëkk a fekki mukk nee na boobu ba tey nag lu muy defati ci moom nee na da koy jéem a dab rek mais ba barki démb rek nee na fii la yendu nee na seet si ko nee na yow it maam Thierno nee na mu toog nee na ba nga waxtaan ak sa waajur wu tedd bu monsieur Amadou Kara nee na sa waajur it waxtaan ak yow nee na nga ñëw seet si ko nee na ba wax ko ni damay tukki waaye bu ma ñibbisee mu ne maanaam damay tukki waaye saa baay nee na bu ma ñibbisee dinaa ñëw ci yow nee na loola nag mënatu koo fay lu muy defati rek nee na day jéem a dab rek sëriñ bi nee na sant na leen lool gërëm leen lool sant sëñ Modou Kara bu baax a baax sëriñ bi nee na kontaan na ci moom nee na kontaante boo xam ni nee na yàlla rek ko xam nee na sant na ko lool nee na bés bee ngeen amoon Dakar nee na li tax sëñ Baara ñëwul keroog dañ koo woo ñu ne ko daa am sa donga boo xam ne dafa lab fii ci benn déeg njaareem dongab tarbiyaam nee na mu mujj caa ñëw moo tax mu mujj woon a yeble foofa waaye sëriñ bi nee na bu du woon ak loola sëñ Baara moom mooy ñëw sëriñ bi nee na sëñ Thierno maam Thierno kontaan na lool bég na lool nee na mu ngi lay sant nee na li sa waajur wu tedd wa yaakaar ci yow nee na loolu yal na bu mu yàkkee ko nee na loolu yal na ko yàlla saxal nee na te baril ko nee na te woomal ko ci barke Cheikh Ismaïla nee na jërëjëf jërëjëf waaw sëriñ bi nee na kàddu gi sax jaru ko woon waaye xanaa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké mi nga xam ne mooy waajuram te yebal ko ñaare fu mu ko yebal wala fu mu yeble rek nee na foofa lu baax a fa ne lu muy xeeñu it moo fa ne te loolu sëriñ Cheikh Ndigal Sène mii daf cee bokk muy koo xam ne ku ñor Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nee na nga xam ne ku Cheikh Ahmadou Kara bàyyi xel nga waaye na nga xam it ku Cheikh Ahmadou Kara Mbacké di ñaanal fu mu toll nga ndax moom daa jàpp ne toolub Sëriñ Tuubaa bii du ci waay di sonn jàpp ne ne moom nga koy sonnal te nee na noonu ko Sëriñ Moussa jëriñ waxee rek ab liggéeyam fees na ba kenn dootu ko présenté kenn xanaa jéem a roy ci moom rek ndax la mu waxoon barki démb rek nee na ñu mel ni yow l'islam da leen di sagoo diine di leen sagoo yoonu murid di leen sagoo ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne noo ngi xaar ba ñu fay wax bàyyi jëf waaye moom mi dafa sàlloo jëf te bàyyi wax te néewali waxam waaye bu jëf ji bëree Cheikh Ndigal Sène bu wax ji néewee du moom bu wax ji néewee moom bu wax ji baree du moom nee na bi ñu nekk ci biir léegi rek mi ngi lay jëw di wax ne ñu yéen murit gi jéemu leen ci yéen murit dara da ngeen koy yóbbu cosaan la rek ngeen jàpp ko foofu rek waaye nag fonk nga fonk alxuraan lool nag nitu Sëñ Tuubaa gune bu fenk alxuraan daf na la ko war ndax Sëñ Tuubaa mooy borom alxuraan dafa wax ne su ma bëggee mucc ci alxuraan lay muccee su ma soxlaa yërmande yàlla ci alxuraan laa koy amee tey ak ëllëg nag kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxra min al karbi wax na ne feneen ne alxuraan yëkkati na ma ba dootuma suufi mukk te képp koo xam ne yëkkati ma alxuraan yëkkati neexuma xal seen nga ak daanu ngir alxuraan wax nañ ne mas nañ ko jox kaamilub alxuraan njëkk mu koy tijji mu nekk ko indi sa kaamil woonu koŋ waaye fa farixan kat zëttum ci nekk suuratul baqara rek
moom nga fàttee sadda te wallahi bañ ko ubbee noonu la demee noonu la ko seeblaat nettali kon alquran bi mu dem ci géej dafa wax ne am na rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi alquran mooy léppam rek mais buñ ci duggee dañ fi yendu rek baa ñu fanaan waaye ñëpp naw nañ la sëñ ngir saw doxin ñëpp naw nañ la ngir sa yaatal goo yaatal l'islam ñaata dëkk yoo xam ne l'islam yeggu fa woon yàlla jaarale ko ci yow ba mu yegg fa te bu doonoon benn dëkk dong wala kenn nit dong mu doy sëkk waaye yaatu gi foo ko takk romb na ko kon sëriñ bi xam ne sëriñ Tuubaa dong ngay xeeñtu looloo waral Cheikh Amadou Kara sa xet xeeñ ko kon nag na nga xam ne diggante bii de relation bii seen jàppante gii day gën di wéy ba faw ba àddina sëpp yëg ko ndax lépp minal xadimi ilal xadimi lay doon ne yow daa kulaam war na la téye fukki loxo rawante na xeet wii nga xam ne mooy xeetu séeréer ndax kenn mënu tudd Sénégal te tudd leen ndax ni ngeen fi mel ak ni ngeen fi ràññi ko te fulla nangoo liggéey ak jaambure bañ na ko sax njàmbur siin lañ koy wooyee da ngay jàpp sa njàmbur tey liggéey loolu rek am solo sëñ Fallu bi ko waaj a laajam ba Mbàkke ci loone daf ko ne bay samay tool bu wér di jaamu yàlla ak ba noppi jàpp sama njàmbur waaw kon jàpp sa njàmbur daa baax ba noppi dimbali koo tane ak képp ku sàkk yow ndimbal ne mi ngi jégg lu baax kàddu yi waaye lu ma doon wax rek gars yi wax nañ ba noppi ne mi ngi sant suñu bàyyi ñu fekk yëpp waa sa Baye Sylla Baye Fall ak sëñ ak sëñ Cun Maajoor ak sëñ Moussa mi ñëpp nga xam ne ñoom ak seen wajur yi la woon nga ànd bu yàgg-yàgg ak ko lëre bu yàgg-yàgg ñu fonk ko lool te naw ko lool jàpp ko ngir sëñ Tuubaa moo tax fu ñu leen fekk cëru wajur la leen di jox ñu leen ñaan suñu borom yàggal leen lool te dëgëral leen wasalaamaaleykum donc bi ñu boole ñu ngi koy sant bu baax moom wax dëgg yàlla matal naa lépp sëñ Ablaye Jonn waaw wax dëgg yàlla lépp mat na taxaw gépp mat na baax na incha allah wax nañ ni maître Dieye ngi fi wax nañ ni maître Dieye ngi fi